yàlla bu mu ci gis boppam waaye itam yàlla na ci dajee ngërëmal ki nga koy liggéeyal ci barke Cheikhul Khadim ginnaaw bi ñu ko dalalee ñu dalalaat kenn ci jëwriñ yi muy Sëñ Moussa ñu ngi lay ziar. maa ngi lay delloo ziar di nuyu waa daayira bi ñëpp. jërëjëf Sëñ Moussa ngeen yor liggéey bu am solo ci biir daara ji ñu gis ne daanaka sa fajar ba tey yéen a ngi ci biir ànd ko ak jëwriñ Cheikh Ibrahima Fall Cheikh Ibra moom it ku ne xam na ko ci daara ji maanaam seen liggéey nekk liggéey bu yombul taxawaay bi ngeen di taxaw ci biir liggéey bi maanaam ak équipe bi ngeen koy àndal maanaam yéen ban xeetu liggéey ngeen yor ci biir baas gi dëgg nga xam ne baas gi dafa bari ay liggéey mais yéen ban façon liggéey ngeen fi yor. waaw liggéey bi ñu ci wone Pastef rek ak bëgg waaw ak dal ñu ànd ko ak suñu membre yëpp mooy ñin ko seqal rek su jiital si suñu jëwriñ muy Cheikh Ibra ci liggéey bi ci dal daal waaw. dañuy gis ne maanaam jëmmi ki nga xamante bi ni mooy baas sax moom buy baas yéen a ngi taxaw maanaam ñi nga xamante bi ni tamit ñoo yor rajo yi yéen a jàpp yéen a yëkkati maanaam liggéey boobu waa daara ji ñoo ko teg seen loxo. waaw ñoom ñoo ko teg suñu loxo wante yéene bi daal biñ ci am rek ak yëggin am ci dëkk bi waaw loolu moo waral lépp dañ ciy def lu suñu kéemtalaay kàttan pour jëwriñ yi bëgg rek ndax it doon la falee nga nekk jëwriñ da ngay góorgóorlu daal da ngay góorgóorlu concentré wu nañ si bu baax wala ko Pastef ak ngëm-ngëm daal waaw. macha allah dañuy gis ne maanaam liggéey bi bu tollee fii ci yéen maanaam du ngeen tal sax lekk ndax mu jaral leen lu nekk tamit maanaam da leen di jaral lu nekk maanaam liggéey bi lépp loo ci xamante bi ni faay la maanaam du ngeen ko jéggal sax daanaka ñi nga xamante ni ñoo yor matériel wala ko yor baas gi maanaam loolu maanaam lan moo tax rythme boobu ngeen koy dox maanaam bu ko baas gi ak lu jëm ci matériel bi maanaam du ngeen leen may dara maanaam ci côté yëpp lépp luy faay da ngeen fexe loolu moom du ngeen ko bëgg ci biir baas gi lu waral liggéey boobu. waaw bëgg bis bi jag rek bëgg bis bi jag moo waral yooyu yëpp dañ leen di teg pression ànd ko ak ñoom it ñu neex a liggéey lan ñu neex a liggéeyandoo lan ndax it luñ leen waxit dañuy topp ci loolu te ñoom ñoo yor seen matériel ñoo yor seen lépp mais buñ gisee cikk boo xaay ne defa bu ndaw la rek dañ ci waxtaan ak ñoom ñu daal di ànd defar liggéey bi waaw bëgg liggéey bi mucc daal ayib rek. jërëjëf Sëñ Moussa xam naa kon bu ko defee rek daanaka liggéey bi yéen a ka ca daanaka bu ko defee rek dañ leen di bàyyi ngeen wéyal rek incha allahu taala ñu bàyyi la nga yéwi la rek nga delluwaat ci liggéey bi incha allah waaye moom itam wax dëgg yàlla nekk nit ku am positif ci biir daara ji waaye ànd ko ak jëwriñam Cheikh Ibrahima Fall mi nga xam ne moo yor liggéey moo jiite wàllum organisation ci biir baas gi lu jëm ci defar baas gi yeeg lu jëm ci matériel yeeg yëpp wax dëgg yàlla ñoom taluñu sax lekk waaye nag lu nekk li leen bis bi jaral ngir mu jàkk ci côté yëpp nag ci côté matériel bu normal waaye ci côté baas bu taaru tamit wax dëgg yàlla dañu ciy gis mu def ci pësee bu baax xam naa kon si Moussa ñu bàyyi la rek ngir wéyal liggéey ba incha allah